وذكركم الآن عليك أجل عاجلا بالبشر مع مرد حذرت مجيني له أركانا يسير جواني لتوبا وحمني وقني أذى الورا وتجيب لي سمايس كان لك السماء والآجي ولبها وبيا مشارك مشكورا أجيب كل بسم الخاصة دي محمود فزيلا سبحان الله أمن كل عاج بو أمشو واح خمنا تفور ميساي أبو زين بستعمل وتكيفو ميساي ونعر لن وعيد دناكو قصو مم بغن جامي أي في أي في اللي يغن الليرا واي والله لاج بنا يبين دخ حد ربا أمن أي جيين بوري ماجي إبليس كلام سيدي عبد الشداد لباق مغادي وخنان المغربي مغانان شعب دين باغ ناس سيوز دباق نيانا بني باتي حد ربا سيدتنا فاتي مغي ليرا موغنا كوي ليروك سيدتنا جعيشة بروحا نغاني لو سيدنا فاتي مغ waye so demé ci ci hadra bu mag bo xamné moy baytul mamour waye waxé né moy mo ci mkaba ga señ taw waxon nak kenn ci mag ñi and ak mom ba ci buntu juma ji mané ko ihlan nalika fa ante bi bi wadi fa ante bil baytil mamour ko xane ko kon demé ko won li ma mag ñi ko waxan momit dafa tim juma ji kon lolu man nak ko fëdël hadra boba ay jigen ay nit ñu ñu bari nga fa xamné ay soxna yu ñuul ay goor ñuul xadala bo xamantene boko ko xol nonu nga xamé no liggéey ay ñu xamati non ñu ko defé soora bobu nonu lañ ko liggéey ñu mel non xamné nonu ñu amé sax xassidi bobu ñu bind non day mel amna fa bind ñu ci bind ak yoyu naam amna ay ñuul ni ñu dal mo xamna fa barne ba ci waxen xamanten ne kon doomi fi ko jundi mbay ke non fiñ to waxe ci ma sa rek dañ ko wër su set te ko fu ñew dodi kat te wër ne kon jigeen ñe goor ñi kon ne goor lañ do bag fa gëf fofa lool la kon lu am solo la ko goor goor man na mi ci nga bokkati bo ba ci top sa ton ci bi jigeen ñe goor ko ana wotte ci yow amura bi lola mom disko jël non rek quoi disko jël non ci tire ba nagam waye faaw nga am ci digal ko am connexion ko xamanteni mo la ci jox digal ab silsila sangam ci jox la ko jox mo ci la doxé ko sokoy doxé duté ngay xéré na gurña xamanteni dafa joxé bo ci am do man ci alif ci mom mu dalaw xamanteni bu re da ngay wañi lim ba da nga yok da ngay nangam fe mom faawu aaje abdi ray mom assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.